Hello guys, ladies and gentlemen, welcome to your channel English in Wolof TV. moo xam ci Facebook ngeen ñu seetaane wala YouTube ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñëw indi leen ay challenge yu bees tàq yoo xamante ni si biñ ko fas yéene tenir incha allah rabbi indi leen chaque jour 3 mots anglais firi leen ko ci wolof chaque jour 3 mots anglais firi leen ko ci wolof pendant 30 jours. aywa imaginez chaque jour 3 mots nga xam 3 mots anglais 3 yu baati anglais wala 3 expressions anglaises nga comprendre ko bind ko denc ko pendant 30 jours loolu ça fait combien de mots combien d'expressions da ngay def 30 fois 3 mu jox la 90 mots en seulement 30 jours. Maîtriser 90 mots en seulement 30 jours, cela veut dire tout simplement comprendre l'anglais le plus rapidement possible. 30 boobu ñoo leen ko dig te dinañ ko tenir incha allah.